di nga abonné te nga partagé ko ak sa xarit yi ndax seen bii ay histoire yu am solo rek lañ fiy dugal. wasalaam. KSD TV. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokki jullit yi mbokki téléspectateurs yi ñi seetaan fii ci KSD TV en direct ci YouTube bi ñoo ngi leen di siyaare bu baax di leen ñaanal jàmm ak tawfeex te di ko sàkku si yéen di ñaan sama borom kàddu gi fekk leen si jàmm ak salaam. xam naa gën nañoo génn sax di wax waaye dañoo amoon ci yitte yu ñu nekk mu xaw ñoo tënk moo tax ñu gëj a génn di wax waaye yéen ñii seetaan yépp tey nag ku bëgg a dégg tey di nga dégg yéen ñi nga xam te ni yéen a may siifur it di ma topp maa ngi leen di siyaar te di leen sant bu baax am mbégte bu baax it ci ànd gi may ànd ak yéen fii di jotaay bii di KSD TV. insha allahu taala andil nañ leen ay mbir yu doy waar yoo xam te ni war nañ leen ko wax ci biir réew mi ay mbir yoo xam ne mu ngi war a am ngeen moytundiku bu baax ci réew mi mbokk yi ngeen moytundiku bu baax ci réew mi ni muy doxee ak xew-xew yi war a am ak jamono ji ñu toll rawatina ñuy jub élection yi waaye toll ci réew moo xamante ni réew mi dafa yàqu waaye dafa naqaree doxee naqaree dundee loolu yëpp na danañ leen andil ay mbir yoo xamante ni bu ngeen ko moytundikoo rek suñu borom mën na leen a def yii nga xam te mooy xew ci réew mi ci Sénégal waaye di xew fii ci biir Sénégal yëpp yàlla suñu borom musal leen si. mbokk yi balaa ñuy dugg ci révélation yi maanaam di leen waxal li nga xam te ni moo xew ci réew mi da ngeen ñu may tuuti ñu daal di def li nga xamante ni mooy. waxtaan tuuti ak yéen waaye bu ñu waxtaan ak yéen ba noppi daal di soog a dugg si yéen dugg ak yéen ci li nga xam te ni mooy xew-xew yi ñu bëgg a waxtaan yi tey nag li ñu bëgg a waxtaan ak yéen mooy ay mbir yu bari yoo xamante ni wax dëgg yàlla ñu ngeeg moom di ko jëriñoo di leen si jëriñ di ñaan mbir yooyu nag sunu borom defal ñu ci xewal ba buñ ci dajeeg dara lu ñuy yàqal waaye wala dara lu ñuy mënal dara ndax xam ngeen ne sëriñ si bëri na lool ku nekk léeg-léeg mu ngi gën di wax ndax télé ya bëri car fa tabarakallah média yi bëri waaye réseaux sociaux yi bëri internet bi xam nga fu waay tollu rek di wax moo tax léegi wax jafe waaye tamit moo taxit léegi pour nga wax lu nit mën a dégg dafay jafe ndax da ngay toll foo xam da ngay wax sax ñi ngay waxal duñ la bàyyi xel waaye yaakaar naa kuy def nit ñi di gis ngay wax nit ñi di gis ngay jëf nit ñi di gis kooku waratoo toll foo xam da ngay wax nit ñi di déranger wu. tey nag damaa war a génn xam naa da ngeen ma xaw a gëj a gis tuuti may waxaat laataa may dellusiwaat nag. amaana yu bari dana fi weesu waaye su ma demee ba ñëwit si kàttanu yàlla demaat si jàmm ba ñëw fekkaat leen fi si jàmm danañu continuer waat ak yéen nañu ko daan defee ñu defee ko yéen insha allah waaye li ñu leen bëgg a waxal mooy mbokk yi tomb la ñu bëgg a jël rek ci diine waxtaan ci tuuti soog a ñëw ak yéen ci li nga xam mooy révélation yi tom bi ñu bëgg a jël si nag si wàllu diine mbokk yi mooy li nga xam te ni mooy joxe asaka mbokk yi xam ngeen ne mbokk yi asaka képp koo xamante ni sunu borom dogal na ngay jullit sunu borom dénk la alal moo xam alal ju nu mu mën di alaloo moo xam mu nekk dugub mbaa mu nekk ceeb mbaa mu nekk xaalis mbaa lu mu mën a doon ci àdduna rek bu sa asaka waree génn rek mbokk yi dafa asaka daf laa war asaka nag bàyyiwul kenn war na bépp jullit moo xam muy jullit bu góor moo xam muy jullit bu jigéen waaye ku ma mën a doon ci àdduna rek na nga bàyyi xel ne asaka moom war na la loolu
ñoo ngi leen koy firndeel bu baax di leen ko bàyyiloo xel. waaye ana ñan la asaka war? asaka bu fekkee da ngaa dem ba misaal nga am lu mat 20 mbokk yi war a génnee asaka, kan nga war a jox asaka si? asaka si kan nga ko war a jox? ndax sunu Sénégal gi damay gis ñu bari suñu bëggee génnee asaka di ko joxe dañuy dem si benn waay bu ñuy wax Moodu, dem ci ki ñuy wax Abdoulaye, dugg wala ñu dugg ci dëkk xool ñu bari dajale leen kër gu nekk ñu dugg fa jox kii 5000 jox kii 2000 jox kii 5000 jox kii 5000 séddale waa dëkk bépp daj am. loolu nag dimbale la waaye du asaka. loolu ak dimbale lañ koy tuddee rek waaye mënut a nekk asaka. ndax li tax ma ne ak dimbale la, kooku da nga kaa fekk mu yore borom 3000 nga dimbale ko mu fay bor ba, wala nga fekk ko mu am njaaxle ci lu mu lekk nga daal di yëkkati 5000 francs jox ko mu daal di ko lekk. ba tey nag baax na ndax def lu baax la rek, waaye jëmmi asaka ji nga xam te ni moom nga war a génne te mu war la nga war koo génnee joxe, asaka gi nga war a génnee joxe dafa am nu mu war a demee. ñu bari nag asaka li ñu ko jàppee mooy maanaam yow da ngay ñëw xool ku la neex nga génnee jox ko. dugub dëkk am na ñoo xamante ni tabaarakalaaw ñu baax lañ, ñu ngi dëkk Saalum, ñoom bu ñuy génnee asaka ñu si bari dañuy dugg ci dëkk bi daal di xool par kenn ñu dugg ci dëkk bi jox la ku nekk 5000 at mu jot ñu dajale asaka si yépp dugg ci dëkk bi ku nekk ñu jox la 5000. du ma ne loolu baaxut de, waaye la gënoon mbokk yi mooy asaka soo koy joxe nga daal di génnee misaal bu fekkee 2 millions nga bëgg a joxe wala 3 millions nga bëgg 3 millions yépp nga joxe ko asaka. nga dem ci dëkk bu ñuy wax Kër Saalum Diané wala nga ñëw fii ci Dakar, wala moo xam dëkk ba nga xamante ne fa ngay séddalee asaka sa, asaka bi ngay séddale am na ñoo xamante ni ñoo ko gën a yelloo. amaana dëkk ba ngay dajale ñëpp jox leen, amaana ñoo ñëpp am na ñoo xamante ni seen loxo jotee na seen ginnaaw wala boog tane nañ. am na ñoo xam ne nag mënuñ duñ dem fenn wax dëgg yàlla ndax amuñ te mënuñoo ñaan. am na ñoo xamante ni mën nañoo liggéey fii ba déwén waaye duñu am, dañuy liggéey ba sonn duñu am, nekk néew ju doole. su fekkee da ngaa war a génne asaka lu mel ni 3 millions mbokk yi nga war koo génne joxe ko asaka, li gënoon mooy nga dugg ci dëkk fekk fa ñu ñàkk, nga tànn ci 5 nit wala 7 nit ci at mi, nga xool ku mel ni man amul doole wala ñeneen ñu mel ni man amuñu doole, nga fekk ne ko ah Modou de comme yow amoo doole, gis naa ne yaa ngi góorgóorlu waaye amoo doole, naa génnee kat lii nga xam ne mooy lii nga xam ne mooy 1 million bi jox la ko ngir nga am ci départ man cee liggéey ndax nga man cee bu ëllëgee nga mën a joxe asaka. damay dégg benn waaye muy nettali benn mbir mu am solo. xam naa ku dem si KSD TV boo duggee di nga gis sëriñ boobu may wax mu doon nettali si asaka muy lu am solo. noonu ma ko waxee rek noonu lañu war a séddalee asaka, wax dëgg yàlla ndax noonu ma ko waxee rek lañu war a séddale asaka. ndax asaka su fekkee da nga ko bëgg a génne joxe, bëgg a génne ku nekk nga génne ab 5000 francs jox ko, du ko fajal dara, benn suur la koy lekk dootu ko gis. te asaka boo ko joxee nit ki war na koo mën a jëriñ, war na maanaam su ëllëgee war na mën a joxewaat asaka comme ni nga ko joxee yow. waaye nag na ma yàlla baal am na ñoo xam joxewuñu asaka, am na ñoo xam te ni ñu si bëri dañuy ñëw rek ne naa jël ñëpp jox leen. asaka war na soo koy joxee nga laajte borom xam-xam bu la gën a jege
mu xamal la soo bëggee joxe asaka fan nga mën a jaar ba mën a joxe asaka ak naka nga mën a def ba joxe asaka ak ñan nga war a jox asaka. loolu lépp dafa laaj gëstu xam dëgg-dëgg asaka soo ko war a joxe kan nga ko war a jox. kooku ba ma dégg ay waxam wax na wax ju am solo, ndax nee na am na waay joo xam ne wax dëgg yàlla bi mu bëggee joxe asaka danaan joxe asaka chaque année, waaye benn at mi daf ko tànn ne ko damaa bëggoon nga bokk si ñiy joxe asaka yi. kooku bi mu ñëwee ñu séddale asaka ba noppi ku ne mu jël jox na 3 junni. mu daal di ko laaj na ko ndax nii kat baax na 3 junni yi ma joxe ndax baax na, mu ne ko baax na de, waaye soo ko defee woon nii moo ma gënal moo gën. mu ne ko nan, mu ne ko tey misaal su fekkoon dangaa yore 3 millions mbaa 4 mbaa juróom yoo xam ne nga ko bëgg a génnee asaka joxe, pour nga bañ a jël 3 junni di joxe, mën ngaa xool 3 ñu ndóol wala 4 nit ñu ndóol wala juróom ñu ndóol ñoo xam amuñu, seen loxo jotewul seen ginnaaw, nga yëkkati sa asaka mbokk yi daal di leen ko jox. soo ko defee mooy ëpp tiyaaba te tamit te teg si ñi nga jox asaka si buñ ko tegee ci yoon, ñooñu bu demee ne dañu dellusiwaat di joxe asaka. waaye su fekkee dangaa yëkkati ay 3 junni di joxe, 3 junni yi ndimbal la, baax na de wax dëgg yàlla, waaye 2 fan la koy lekk wala 2 fan. waaye asaka 1 million nga jox ko nit, lan la seen njëkk xalaat? est-ce que du ma si ubbi bitig di si jaay, wala est-ce que du ma si jënd marchandise di si jaay, wala est-ce que du ma si jënd nangam ak nangam di ci liggéey ndax ma mën a am. te kooku bi mu defee loolu, bi mu trouvé solution boobu, 3 ñi ñu tànnoon 3 ñooñu bañ xoolee ba ci biir dañ leen a ubbil, kii dañ ko ubbil bitig mu siy jaay, kii ñu jëndal ko si su ma juumul machine muy ñaw, keneen ki tamit moom ñu jox ko xaalisam ubbil ko ci leneen. waaye mbokk yi ba déwén jotee ba ñu war a séddale asaka, ñooñu bañ leen xoolee ba ci biir, ñaar ñi réussir nañ ndax seen asaka sa jëriñ la leen, ndax ñoom it tourné waat nañ di joxe asaka. mënuma nettali lépp ndax daa bari, waaye asaka noonu lañ ko war a joxee. ndax soo xoolee jëmm joo xam amut, nga yëkkati sa asaka jox ko ne ko dama doon séddale asaka de te mënumaa jox ñëpp, wala boog su ma joxee ñëpp du leen jëriñ, damaa bëggoon a ñëw kay daal di la jox 1 million yi ngir nga mën cee liggéey. gis naa ñu koy def, am na ci dëkk bu ñuy wax Ndiayène Fodé ci commune bu Kër Saalum Ndiané. soo fa demee am na ku ñuy wax Assis Ndiaye, chaque année dina def loolu. noonu nag moo baax, ndax dina jël lu mel ni 1 million jox ko nit pour mu demal boppam, wala boog mu jënd ci ak kër jox ko nit, wala mu dimbalee ko, wala mu jox ko loo xam te ni maanaam dina ci mën a dimbali boppam. waaye su fekkee du ma ne nag ñiy joxe ay 5000 ak 10 000 wala 15000 yooyu baaxul, déedéet du ma ko wax, ndax ñooñu dimbale leen tax a jóg, waaye dafa am lu gën loola. ndax jamono ji ñu toll booy wax boo leerlu amaana ñu bari mën nañoo jàpp ne yow li ngay wax dafa am lu tax ngay wax, waaye du loolu. li nga xam moo ñu gën a yitteel mooy suñu joxe asaka wala suñuy defee lu ajoo diine, ñu jaar ci yoon wi, aw fi ñu war a aw, wax li ñu war a wax, waaye wala ñu def li ñu war a def. waaye su fekkee dañoo war a joxe asaka, ñi ñu ko war a jox xoolu ñii lañu war a jox asaka wala xoolu ñee lañu war a jox asaka, waaye dañuy ñëw rek xool nu ñu neexee rek ñu jël ko defee ko noonu. du noonu. moo tax asaka soo koy joxe da ngay tànn ñoo xamante ni xam nga ne ñii amuñu, nga yëkkati sa asaka jox leen, dimbalee leen ko ndax ñu mën a demal seen bopp, ndax su ëllëgee ñu mën a joxe asaka.
loolu moo nekkoon njëriñ li. Man de wax dëgg yàlla kuy joxe asaka yelloo naa asaka, ndax mën naa ne amewuma doole comme ni ma ko war a amee, kon asaka war na man, jox ma asaka war na, waaye ñu mel ni ma nit jox leen asaka war na leen. kon kuy joxe asaka rek noonu moo war si joxe asaka. mbokk yi noo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. loolu moo nekkoon tomb bi nga xam bëgg nañ ci waxtaan ak yéen mu leer, ndax danañu gëj a waxtaanaat ak yéen tuuti rek, ndax dañoo war a génn dem ñëwaat. insha allah bu ñu dil siwaatee si jàmm suñu borom wane lewaat ñu, danañ yeggaleeg yéen ci yeneen i tomb ak yeneen i bis. waaye nag liñ ci bëgg a doole mooy révélation yi nga xam te ni yéen a ngi koy xaar boobu léegi topp jotaay bi, mooy li ëpp sens ñu bëgg leen ca dooleel waxtaan. ndax réew mi jaxasoo na lool, ci politique la ñu bëgg a dugg ak ci mbir àdduna, waaye ci yu bari. bu ko defee képp koo xam te da nga bëgg ñu seetal la listixaar, wala nga bëgg ku la defal ay ñaan, ay càngat, moo xam lu aajowoo si dindi cat, wala ngay liggéey mënoo am, wala yu demee noonu, wala boog ngay takk soxna, bëgg soxna si bañ nga bëgg mu bëgg la, wala ngeen bëggati, wala nopp, wala yu demee noonu, wala dindi kordu, bari na, mënuñoo lim yëpp. waaye yooyu yëpp ku si am loo si soxla rek bëgg ñu dimbali la ci, mën ngaa woote ci sunu numéro insha allahu taala. bu boobaa di nga ñu jot si kàttanu yàlla, ñu jëflante ak yow dimbale la te yàlla tax. 70 la 822 87 08 70 822 87 08. soo nu si wooyee insha allahu taala danañ la jël daal di lay dimbali insha allah ci nu soobee yàlla. mbokk yi ñu ñëw ak yéen si révélation yi nga xam te ni da nga ko doon xaar. ay mbir yoo xam ne da ngay tëdd di ko gis, ay mbir yoo xamante ni léeg-léeg nga listixaar sunu borom wan la ay mbir. ñeewoon naa leen ci vidéo yu njëkk ya, bu leen demee da ngeen ko gis. nettaleen naa leen samay jaar-jaar ak naka laa daan gisee, ak sama diggante ak sama wayjur, ak naka laa demee ba tey jii li lépp fekk si moom. loolu nag du aaji ñu siy delluwaat ndax dañuy sonal, waaye du ma gis lu ndaw, te yi may gis lu ma leen ci wax bu ñu demee ci kanam da ngeen ko gis. li ma ciy jiital nag mooy politicien boo xamante ni bu mag la, koo xamante ni politicien bu mag la, comme li daloon Karim Wade ak ñi ñuy wax Khalifa Sall ak ñooñu noonu. li leen daloon am na politicien boo xamante ni dina ko dalaat, politicien boo xam dinañ ko génne réew mi. waaw, politicien boo xam dinañ ko génne réew mi. loolu nag du neex kenn bu ñëwee insha allah, xaar leen ko, da ngeen ko gis. ba tey itam gis naa wujj woo xamante ni ñaari wujj ñoo xamante ni dañoo jotee, kenn ki am na ko naqari lool, mu jël lu tàng di ko xëpp wujjam ba wujj wi lakk bu métti. da ngeen ko gis, yàggatul dara. loolu mu ngi suñu kanam, maa ngi fi, yéen a ngi fi. loolu da ngeen ko gis. gis naa tamit jigéen buy génn àdduna, jigéen bu siiw boo xamante ni bokkut ak yi dese yi passé, comme soxnaa sa Bougane Gueye bi, déedéet. am na beneen buy amaat bu métti, mu ngi ñëw. jigéen la buy génn àdduna, jigéen boo xam ne jigéen bu siiw la. am na mariage nag buy amaat, mariage. am na mariage buy tas boo xamante ni dafay tas, bañ ko takkee yàggul mu ngi day tas, maa ko wax. am na beneen mariage boo xamante dañ koy takkaat bu bees, koo xamante ni dañ koy takk ci télé yi la nekk di wax, mu ngi ci télé yi, moo xam day def journal, moo xam day théâtre wala kii, waaye ci télé yi la nekk. danañ ko takk. loolu mu ngi ñëw. mbokk yi
bu loolu weesoo am na xale buy réer benn xale boo xam danañ déclaré ne dafa réer loolu dana siiw nit ñi danañ ko dégg dana riir ci réew mi loolu mu ngi ñëw. am na gouvernement bu bees boo xamante ni dañ ko sosoon bu bees gouvernement dina tas dañ koy tas loolu mu ngi ñëw mbokk yi gouvernement bu bees boo xam ne dañ koy tas loolu mu ngi ñëw loolu moom mu ngi ñëw. am na ñoo xam dañuy jógee ko ci nguur maanaam te dootuñu nekk te dootuñu falooti dootuñu nekkati ci nguur ba bañ ñi dee dootuñu nekkati ci nguur. gis naa ku siiw koo xamante ni day dawal otoom ba mbëkk nit koo xam ku siiw la day dawal oto ba mbëkk nit loolu da ngeen ko dégg. loolu insha allahu taala léegi ngeen jot dese ndaw yi ñi nga xam te ni xale yi ñiy gën àdduna bari na lool waaye des na yal nañu si yàlla musal yal na leen si yàlla musal it neexut kenn suñu sañoon du am ndax mbiru yàlla la yàlla moo koy dogal dañuy wan ñuy gis rek waaye mu ngi ñëw mooy dese ay ndaw yoo xamante ni dina am te bii di ñëwaat tamit da ngeen ci gis musicien wala théâtre kat wala ñiy fecc wala ñu demee noonu ñi xeet yooyu noonu ñuy def yooyu noonu dañ ci gis koo xamante ni dana génn àdduna ku siiw la yàggatul loolu moom na ngeen ko xaar man maa ko wax te lu ma leen wax am naa ci yaakaar bu baax. bu ñu jógee ko foofu gis naa sëriñ bu mag buy génn àdduna waaw sëriñ buy génn àdduna sëriñ bu mag kilifa aada ak kilifa diine ñaar lañ sax kilifa diine ak kilifa aada danañ génn àdduna yàggatul dara. am na sëriñ boo xamante ni tamit sëriñ la kilifa diine yi sëriñ la sëriñ bu mag dina bokk ci candidat 2024 te bu ñëwee dina doy waar lool dana génn comme ni nit ñi politique dina ñëw bokk ci élection yi te su boobaa dina doy waar kilifa diine la. Guy Marius Sagna Bassirou Diomaye El Malick Ndiaye Birame Souleye Déthié Fall ñi gis naa si ñoom ab xëccoo bu metti boo xamante ni ñoo ngi ci ku nekk bëgg a féete sa morom kaw ngir élection 2024. am na ñoo xam ne duñ dem waaye am na koo xamante ni moo leen di jiitu kooku moo leen di féete kaw. artiste bu siiw buy génn àdduna bàyyi leen si xel mbokk yi bu ñu jógee ko foofu dañuy dem si làmb ji combat Modou Lo Ama Baldé amoon na bu njëkk ba gars yi waajal ko ba taxaw pour mu am waaye buñ ko bëri woon si combat bu njëkk ba roi des arènes bi Ama Baldé lay doon. bu fekkoon dañoo bëree si combat bu njëkk ba Ama Baldé mooy doon roi des arènes waaye su fekkee ne isaa bi ñu toll nii làmb ji taxawaat na jamono ji ñu toll moom bu ñu bëree tembe nii bu dara changé wul bu ñu bëree Modou Lo dee daal Ama Baldé fii ma toll nii bu man Modou Lo mooy sama mbër. ndax man dama ko yàgg bëgg Modou Lo bëgg naa mbër yépp nag waaye Modou Lo dama ko yàgg topp moom ak Yékini ci làmb combat bu njëkk ba bu ñu ko bëree woon dañ koy daan loolu amul werante bii nag ñu taxaw nii gis naa ñu bëri ñu ngi taxaw yaakaar ne Ama Baldé
toog na roi des arènes du guddi ñu toll nii man maa ko wax ñu ngi suñu kanam bu ñu bëree jamono ji ñu toll Modou Lo day daan Ama Baldé ñaareel ba mooy combat Eumeu Sène Tapha Tine. Eumeu Sène na def attention bu baax ci combat boobu na ci def attention bu baax tey bu teeyul ci combat boobu du si jëlee victoire ma ngeen ci bàyyi xam. beneen combat bi mu ci teg mooy Zoss Ada Fass combat Zoss Ada Fass nag combat boobu du yàgg. gëm naa ne du mat sax 2 minutes yu mat sax du ko mat 2 minutes du ko mat Zoss it combat boobu na def ndànk attention bu baax na def attention bu baax sinon bu ko deful combat boobu du ko arrangé te Ada Fass dama ko gis ci position bu baax xaw ma Ada Fass nag xaw ma kuy Ada Fass waaye gis naa ko ci position bu baax boo xamante ni noonu ma ko gisee su bëree combat bi dana daan. combat Siteu Lac de Guiers Siteu waxoon naa ko dama koy waxaat Siteu attention ma nga def attention bu baax sa waay combat bi mu daan bëree danaan niil yu si ëpp bii boo may tudd am niil soo teeyee nag teey gi bu amee man niil moom mën na ko jeexee niil bu fekkee da ngaa teey bul jëm a saax-saaxee ki nga xam te ni moom ngay bëreel mooy Lac de Guiers mbër mu doy waar la li tax muy niil mbër mu doy waar a ngi noonu mooy Lac de Guiers ok na ngeen ci bàyyi xel bu baax. yooyu moo nekkoon combat yi nga xam mooy am mbokk yi li ma koy doole tëjee nag mooy am na combat boo xam ni ñaa ngi koy waajal bëgg ko lool yàkkamti ko yaakaar ko waaye du am combat boobu ki ko tëgg dafa nekk ci ay problème dafa maanaam dañ ko mystique da ko lal mystique dafa nekk ci biir dafa am mystique ci biir ki ko tëgg wala bu fekkee combat bi dana am moom kese du moom kese mooy tëgg combat bi déedéet il faut que am ñu ci dugal seen loxo yeneen promoteur dugal seen loxo combat bi soog a am loolu tamit di ngeen ko gis. beneen bi ci des mooy kilifa diine ak kilifa aada boo xam ne danañ génn àdduna ci at mii yàggatul dara. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. di leen ñaanal seen mbokk yi génn àdduna ndax yéen rek lañu yaakaar te yéen rek lañ fi dese kon nag ñu ngi leen sant leen gërëm yéen ñu doon topp jotaay bi en direct ci YouTube bi si seen bi di KSD TV ñoo ngi leen sant di leen gërëm di ñaan sa borom defal leen tawfeex bu baax. mbokk yi li lañ leen indiloon tey muy wàllum joxe asaka ak ay révélation kon nag ngeen partagé ko ndax ñëpp jot si ndax mën a bàyyi xel yi nga xam ne mooy am insha allahu taala. dama ne woon sax du ma wax ci télé dama ne woon du ma wax ci rajo waaye mënul ñàkk ndax da nga am foo xam boo fa tollee faw nga génn wax kon nag mbokk yi sant nañ leen bu baax gërëm nañu leen ñaanal nañ leen jàmm te di ko sàkkuwaat seen bu baax di sàkku it ñëpp ñaanal ñu te abonné ci seen bii di KSD TV ndax seen bu am njëriñ la dina leen jàllaleel politique ak lépp waaye di leen jàllale mbiru diine di leen jàllale mbooleem lu ngeen bëgg a xam seen lislaam te insha allahu taala fii la ñu bëgg a ànd ak yéen di leen jàngal naka la ñuy sangoo farata mbokk yi ñu bëri umpale nañ ko naka la ñuy jàppoo jàpp gu wér ñu bëri umpale nañ ko julli lan moo la ci war ak yépp fii lañ koy jàngale ci seen bii di KSD TV kon nag abonné leen ci seen bii di KSD TV ndax ngeen mën a jot seen yi bépp jotaay boo xam te ni mu ngi fi am insha allahu taala ñoo ngi leen sant bu baax di leen gërëm di ñaan sa borom doon leen tawfiq wa ma tawfiqa illa billahi al aliyyil azim wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërë ngeen jëf